asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahi rahmaani rahim barke Seex Ahmadu Bamba Mbàkke Xaadim Rasuul bokkaaleeg ndof la weddi yàlla mbaati réer kon nam yàlla Mustafa di ak saxaar Xaadim Rasulullahi moo di ngën jigaar saxaar ga nag paasam ba moo di al iman islaamu wal ihsaan di daw ci alquran ci sariha ak sunna la jaar di ngir mu leer xaqiqatooy sellal jëfam yu wér te wóor di jëf ndigal addiya tax sa biir ya gaaw ànd ak sëriñ bu mat sëriñ sa jëf du saaw yàlla di sun borom te moo di ngeen ji buur jàlla jalaaluhu di waahidul qahaar wallaahi kuy bokkaale yàlla day kuréer daa gàtt xel mbaa muy ku weddi lali fiir ko génn nit ñi dootu doon ab nattukaay te diine lislaam du ko def ab royukaay Cheikh Bamba mooy xejj bu dambe ay ngëneel yàlla ko tànn ak Mustafa mu di kamal koo gis mu naa Cheikh Bamba yàlla day ko réew te su ko tuubul weddi yàlla del di féew koo gis mu naa Cheikh Bamba yàlla day ko fuuy sàggani diineeg taalibeeg ngorom di booy koo gis mu naa Cheikh Bamba yàlla du ko baax ca géejug alkandeeg torox la tabbi suux koo gis mu naa Cheikh Bamba yàlla ma nga fiir day këppatal comme jàpp jaay añe di reer koo gis mu naa Cheikh Bamba yàllay dóor di sóob day yàq diine ak murit la bëgg a suub koo gis mu naa Seex Bamba yàlla jar na dóor soo xal ko ci bënn gu xóot di sànni xeer Bamba liggéeyam bi ñu gëm duñu ko ruur xam leen ne noonu yu yàq rax ci sunu biir Seex Bamba jëf wax bindi téere yari góor ku ko fi romb jër ta déglu dafa réer te bëgg Bamba day cofeel guy gindi réer diine ngor ak taalibe ngir sopp ta fiir lambi cofeeluk Bamba ub ko jël kubéer raw kursa way gëm ya ba teggi seeni tuur amaana romb naa ko waaye bañ ko féew kuy tilimal lislaam murit gi kon mu ñaaw baleen ma àqub baay jagal warul di waar ña waru jóg di ware laa bëggoon a weer allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ajjuma ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci muharram ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juillet 2025 Touba Daaru Xuddoos Ahmadou Jongo Baye Jagal baleen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati